alhamdulillahi rabbil alamin billahi Mbakke balla yaa silwiise yaa taaru Mbakke yaa bari jaloore billahi Mbakke balla yaa silwiise yaa taaru Mbakke yaa bari jaloore yaa ñàkk ay Seex Muntaxa doo tuuse kenn ci réew mi yow njariñ nga feese Seex Muntaxa yaa bari jàmm Mbakke xanaa du mer lii la la réew mi Mbakke sa mer ku gis ko xam ne Yàlla mer na sa mbégte mooy waral ñu xam ne bég na Seex Muntaxa ku ñëw ba dem lay yéeme day foog ne moom rekk la def la doome Seex Muntaxa du jànne nit day muuñi di kaf di ree xolam ba ka suuji roy teef la Mbakke balla kii du doore du wax lu metti kenn mooy buruuri sa xol rafet na jëf yi lépp leer na sa yéene Tuuba Mbakke balla rëy na ndigal li Mbakke balla dee di yéeme la xar wa ngir jëf nga ndigal ba moome kuy sàmm ngor sa mbir di sàmm diine jëfeel ndigal Seex Muntaxa du cuune kuy woote woo murit ci yoonu Bamba nay jëf ndigal tagaaw ba mel ne Demba kuy woote woo murit ci yoonu Bamba ndigal amut ndax iska waaye samba kuy woote woo murit ci yoonu Bamba bu muy xalaat ndigal di yàq xol ba kuy woote woo murit ci yoonu Bamba bu muy commentaire ngir ndigal du bal ba kuy woote woo murit ci yoonu Bamba bum ŋaññi len ni Bamba kuy woote woo murit ci yoonu Bamba nay bég ci bépp saa ci gaay Bamba murit yi kon ndigal li buñ ko fàtte sun buumi xol ca foofa nañ ko faste murit yi kon ndigal li buñ ko fàtte sun buumi xol ca foofa nañ ko faste Seex Muntaxa na Yàlla buur bi aar la yaa wane yoon wa Mbakke yaa ne nii la Seex Muntaxa na Yàlla buur bi aar la Seex Muntaxa na Yàlla buur bi aar la yaa wane yoon wa Mbakke yaa ne nii la alhamdulillahi rabbil alamin mercredi le 10 juillet 2019 Sëriñ Muntaxa Mbakke yàlla na fi yàgg te wér ak bépp jullit barke Xaadimu Mustafaa alhamdulillahi rabbil alamin